la serigne mënu bi sul ko serigne touba ne ko mënu bi xana xamone asaman sepp ñaar buntu la am ben baangi tim kaaba ga ben baangi tim fi nga taxaw ne ko amadu mënako mbacke mënako sunu borom subhanahu wa ta'ala bu lotto bay wut ab dencu kay fi nga taxaw la koy def ne ko yalla nak deful kuy lotto bay wut ab dencu kay bu ñu fagade ko ngir ëlëk ne ko amadu mënako mbacke mënako li séras lool moy fi la wacc ahlul badr te tak na fi ahlul badr te do len tek muko taxu ñu ci rat ne ko amadu manako bakki manako lu ngeen beug ba diko wuti digant ndatam dakar dir bu gatt da ngeen romanté mom fi ci touba te du ngeen ko falé ne ko amadu manako bakki manako atté demono yitam yépp dig na fi fadjanté bi di fenk ak fami soye ne ko amadu manako bakki manako dana muju luñu fay atté te dikku ñu fi ci touba atté bobu du mëna way mo xam rew mu mëna doon ci atté ne ko amadu manako bakki manako liggéey bi ma fi liggéel yitam nit tay bayiko makk ak madina ak bolem rew yi ngir diko xol ci kon dekkal bu mata sam orma yen fay tere nagn ko baye ngir jëmi serigne touba ma ngi ñaan ci yeen mouride message bi kep ku ko jot nang ko jallal sama kep ku ko def yalla serigne touba fassa aju zahiran wa batinan jangi